liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong mooy liggéey bi loolu nag bis ba ci la jëm jëmul fer bis ba ci la jëm rik bu mu laal suuf rik bu mu laal suuf ndax daf koo def i'laan li kalimatillahi al-ulya ñaareel ba it wax na loo xam ne lu jafee wax la ndax bokk yi néew na ku nekk di dund yor yan bi mu yor ba noppi di xalaatal gannaawam ñu ko war a wuutu ñun ñii fi teew nii kattan nañu ak ñeneen ñenuy wuutu ëllëg ñun moom kattan nañ leen ba bis ba sëñ bi soxlaa jataay bii muy bisu daje ba rek kon ci barkeb sëriñ bi ñi yor liggéey bii ñi nekk ñi fi teewe ñi fa teewe nii ak ñay ñëw ëllëg muy wéy liggéey bu mu laal suuf mukk nañ ñaan bu mu laal suuf mukk kon bokk yi xam ab yan lu ko mat la sëriñ bi daal gis na ci alquran kullu shay'in haalikun illa wajha kullu man alayha faan loo gis rek bis dina ñëw ñu ne moo nekkoon fii waaye kaw suuf si lu ci nekk lu nekk day mas a jeex bés bàyyilu ne ko xel bàyyiloo ne ko xel nit ñi xam ne liggéey du jeex lii lañ tàmbali rek waaye liggéey bi lu bari la yàlla na ci àggale lu bari dañ fekke ko te bokk ca ña yanu te sippiyan ba ci jàmm ak salaam yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ke pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk da ngay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf